waaye combat bi li nga xamante ni moom laa ci gis am na ci mbër moo xamante ni saraxu fas bi ci ndox la ko jaarale saraxu fas ci ndox la ko jaarale maanaam fas yi doon koo yàpp jaarale ko ci ndox mu jéggi ñu doon ko def sarax mbër moom mii guddi yi may waxee yoon ni victoire bi ngi ci loxoom. combat bi dama ko ramli ay yoon ñetti fan ngi ma di ko def ramli di ko xool waaye gis naa ci loo xamante ne am na ci mbër moo xam ni war naa ko ci Seexul Xadim jekku nañ ko ci wàllu mystique dugal nañ ko foo xamante ni bu teelu te jóg ci boppam du gën de. am na ci ñoom ñaar Tapha Tine Balla Gaye koo xam ne jekko nañ ko. seen diggante ñoom ñaar am na ci koo xam ne dugal nañ ko ci ruq foo xamante ni bu teelu te jóg ci boppam nii génn sarax bi nga xamante ni moo war a tojtal seen diggante ñoom ñaar du gën ci moom. kon laa mu jàpp nga ne mystique dana ci feeñ. da cee bari. ci biir bëri bi daal li mystique dana ci. mystique bi nga xamante ni moo taxaw ci làmb ji nii mën naa faat mbër. waaw ba lay passé bu njëkk ba tabarkalla. xam nga combat Tapha Tine Balla Gaye bu njëkk ba boo xoolee Balla da koo mystique maanaam dafay yeewu Tapha Tine liggéey bari ki démb am na sëriñ bu ma dégg ma naan liggéey bi nga xamante ne moom la defoon Tapha Tine ak Balla Gaye liggéey mi defoon Tapha Tine ca combat bu njëkk ba ci muus la ko def nan bàyyi yooyu. maanaam damaa bëgg sëriñ si ñaan la ca jiitu mooy ragal yàlla nanu ragal yàlla. Balla Gaye Tapha Tine seen combat bu njëkk ba liggéey ban ko def ñi xam dara xam na ni ci néew lañ ko def. néew mi ci bàmmeel lañ ko def. moo tax Tapha Tine boo xoolee combat Balla Gaye yëkkati loxoom ndeyjoor ba. naan ko nii. Tapha Tine gisul dara. booba yeew na ko ba mënut a yëngu boo xoolee combat bépp Balla da koo dóor ba mu bëgg a dee. mu jàpp daan. loolu combat bu njëkk ba la. mbokk yi jërë ngeen jëf tubarkalla ñu ngi ci télé bii nga xamante ne bii moom mooy Buzz SN tubarkalla su ma waxee Buzz SN nag seen xel ne dem ci xam-xam ndax li tax mooy borom xam-xam yëpp tubarkalla ci Buzz SN ki ngeen leen di gisee ñu nekk nit ñoo xamante ne bii gëstu nañ seen xam-xam wala boog monde entier bi sax xam nañu seen xam-xam te nag ñu jàkkaarloo kilifa waaye koo xamante ne bii bu xel yëpp tëjoo tubarkalla ci moom képp la xel di dem bu jaaxle amee ci moom képp la xel di dem waaye tubarkalla bu coow amee ci réew mi luñ tëë réglé ci moom képp la xel di dem waaye bu cas urgent amee ci moom képp la xel di dem muy kan Serigne Naar Ka Badar tubarkalla muy koo xamante ne bii ci wàllum xam-xam wàllum lasraar bokk man maa wax lasraar rek en général képp koo xamante ne bii tubarkalla yaa ngi kiy jëflante ak moom suñ borom mu ngi koy dimbali ba résultat yi mu siy jot mu di ay retour yëpp mooy ay sant rek lay doon sëñ Naar Ka Badar yàlla dogal nag tubarkalla seen bii di Buzz SN déplacement bu mag ñëw sa kër seesi la sëñ Naar noo ngi lay siyaar. waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu baax te di la dellu siyaar te di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow te di ko ñaan ci réew mi di nuyu mbokki site bi ñuy topp fii ci site bi di ñaan yàlla su ma doon defee leen jàmm bisimilah. yàlla dogal nag tubarkalla réew mi actuellement fii ñu toll nii damay wax ni ñoom ñëpp instant yi seen i bët yeewu na ndax li tax mooy xam-xam boo ko dee développé chaque jour chaque scène bu nekk nga teew fa wax fa xam-xam bu yàggee foo nekk ñoom ñëpp dañ lay dàkk loolu waral nag tey Buzz SN déplacé wu def déplacement ak équipe ñëw fas yéene waxtaan ak yow ci fànn yu am solo ci wàllu xam-xam xam naa d'abord li may njëkk a wax rek mooy li nga xam ne moo gën a intéressé nit ñi parce que yéen ci yéen laay déggee ngeen ne médecin bala laa samp benn seringal wala mu lay piqûre mbaa muy def dara dina xool sa jàngoro ba xam lan moo la dal ba noppi sëñ Naar ci wàllum seet lan ngay seet. waaw sëñ Pape maanaam laaj nga ma lu am solo muy mbirum seet nag dafa nekk loo xamante ni dafa nur lu yomb te jafe lool bari ñu ko yombal lool bari ñuy woote woon ni mën nañ ko waaye doonul loo xam lu yomb la seet mooy li nga xamante ni mooy buntum ñaan yàlla doomu aadama bala ngaa mën a xam dara ci mbiram lu toll ni sarra bala nga mën a xam ci mbiram faaw nga seet ko door mën a xam lan mooy mbiram seet nag dafa bari ay yoon bu fekkente ni fii ci suñu réew mi maanaam bari na ci sëriñ si nga xamante ni dañuy ñaan yàlla kenn ku ci nekk ak la muy seete ndaxte am na ci ñoo xam dañuy seet ci ndox ñii ñi ngi seet ci kurus ñii ñi ngi seet ci suuf ñii ñi ngi seet ci pitaaw leen lu ci nekk ak kenn ku ci nekk ak yoon wala nga xamante ni moom la suñu borom may waaye ñun li nga xamante ni suñu borom defal nañ ci tawfeex ñi ci seet muy ramlu moo doon loo xamante ni yàlla suñu borom moo ñu defal tawfeex doon loo xamante ni lu mooy yàgg di seeta la nga xam ne doomu aadama jum man di doon ak koo mën a doon nga woo Serigne Naar Ka Badar suñu borom dogal ngeen déggoo ba mu seetal la ci kàttanu yàlla insha Allah rabbi bu fekkente ni da ngaa am loo xam ne da nga koy nëbbu ci sa bopp ngir bañ ma xam ko bul dikk ci Serigne Naar Ka Badar ndaxte man damay faral di wax maanaam ramli bi nga xamante ne dama ciy seet ki nga xamante ne daa am lu muy nëbb ci boppam ngir nga xam ne maam bëggul ma xam ko ci mbiri boppam kooku laa gën a mën a gis ci ram la waaw kay
ramlu dafa doon loo xamante ni amul lenn lu muy bàyyi ci mbiri doomu aadama lépp lay wax ndaxte da cee am maanaam yoon lu ñuy wax listixaar am seet ak ramlu lenn lu ci nekk mbir la moo xamante ni boo ca jaaree mën ngaa xam mbiri doomu aadama waaye bu fekkente ni li nga xamante ni moo nekk listixaar boo ko defalee doomu aadama bi fanaanoo ko mën na laa génneel mbir yi ki nga xamante ni moom ngay defal listixaar waaye du génne lépp dana am lu mu bàyyi la muy bàyyi sax mu ëpp ca listixaar ga bu fekkente ne mbirum seetit kasaali ko noonu la muy bàyyi mooy ëpp am na ci yoon wi ndax listixaaru rawxaani yu sëñ Pape listixaaru rawxaani yu moo nekk lu doy war waaye mook ram li dañoo xaw a def nii nga xam ne listixaar rawxaani yu doomu aadama joo ko defal ak ku mën doon amul lenn lu muy bàyyi ci dundu doomu aadama lépp lay wax moom taxawaayu ram la yor xam nga ram lu doomu aadama ji nga xamante ne ko ci seetal maam amul lenn loo xam ne da koy bàyyi ci dundu doomu aadama li nga xamante ne dund na ko ba weesu ko ak li ci kanamam lépp lay génnee ram lu dama koy defal doomu aadama nit ki di ko seetal ba fi mu toog dafay toog di jooy barke Seexul Xaddim ram lu nag la ca gën a doy waar mooy nit ki bu fekkente ni maam dafa am jàngoro joo xam daf koo sonal yàqal ko ab liggéeyam yàqal ko addinaam bu dikkee nga defal ko ram lu seetal ko maam danaa la tawat ji tawati nangam la tawati nangam la nangam moo koy fej loolu xanaa moo leer bu fekkente doomu aadama bi nga xam ne dañ koo liggéey ba commerce am lépp yàqu dañ koo liggéey ba laal bi mu tëdd mënu faa jóg bu fekkente ni dafa doon doomu aadama joo xam dañ koo liggéey ba nga xamante ni bu nekkoon milliardaire multimilliardaire dem na ba alalam yëpp mu perte ko kooku bu dikkee nga defee ko ramlu maam da lay génnal doomu aadama ji nga xamante ni moo ko teg liggéey bi. ki ko yàqal liggéey bi lay génne turam. sëñ Pape ramlu day weer doomu aadama yaa ngi may dégg ramlu day weer doomu aadama bu fekkente ne sa mbir maam nit da laa liggéey wala nga nekk nit mu dëkk yow mu doon saf noonu boo xamante ni bugg laa gis bu la gisee rek ab xolam day tàng jër di métti barke Seexul Xaddim bu dikkee ci bu ma ko defee rek dama naan la diw doomi diw ak diw bugg la saa bu la gisee ab xolam du neex bu fekkente ni maam dañ laa liggéey ba mënatoo am dara boo dikkee ci man dama naan la diw doomi diw ak diw liggéey bi nekk ci yow moom moo la ko teg. kii mooy sëñ Naar Kabada sëñ Naar dafa am lu am solo loo xamante ne bii tubaarkàlla mënu see ñàkk parce que fii nga tudd ni sànq daf ci am point bu sensible boo xamante ne bii tubaarkàlla dafa am jigéen ñoo xamante ne bii ci wàllu marché xam nga marché Aslem marché Sandaga ba ci marché yi nekk Touba sax ni mu demee da nga gis taqaloog nit place mais sa mbir ni muy doxee rek déranger ko ba tax mu xeexee rek nga génn place bi disparaître dem. waaw sëñ Pape loolu dafa bari ci sunu réew mii waaye nag loolu boo ko gisee maanaam commerçant yi ñu ci baree mën naa la bépp commerçant bu mu mën di doon nga toog ci loxoy kese sa bitig du dox sa commerce du dox fi ne commerçant ak mbërum làmb ñoo gën a mystique ci àddina am na ci commerçant yi dañuy fanaan sangu ba asamaan set ak génnee sarax waaye bu fekkente ne nga yëngu ci mbirum commerce bàyyi noonu sa bopp mën ngaa xëy tëj place booba te doo xam lan moo la ko tëjloo ñaata commerçant ñoo nekk fii ci marché bi xëy tëj seen bitig toog ci seen kër ñaata doomu aadama ñoo jël alal ju bari financé ko di commerce dem ba ay bor topp leen ca du jeex waaye nag bu jàpp ni loolu saahir la du saahir de ndaxte am na ci ñoo xamante ni am na xam-xam yu ñuy jëfandikoo lu mel ni xeeti sulmaan yi xam-xam yu lëndëm yi ñuy jëfandikoo ci wàllu càngat ak ci wàllu sarax ak ci wàllu samp képp ko am denn nga ak ñoom ngeen si suloo ay place saa su nekk da ngay féete suuf ñoom ñi jëm kaw waaye doomu aadama ju ci mën di doon boo dikkee ci man bala maa mën a xam lan moo la yëkkati ak lan moo nekk sa mbir dama laa defal ramlu xool la ba xam sa mbir lan moo ko téye sa commerce lan moo ko téye lan moo la téye avancé lan moo dox sa digganteeg maanaam bayre sa digganteeg doomu aadama yi lan moo dox sa digganteeg ñoom ndaxte commerçant bu mu ci mën di doon la ëpp solo ci yow muy wàllu bayre lépp loo jaay ak lu mën balaa jant bee soo mu jeex takk wala bu jeexul la ca des du bari yaakaar naa loolu commerçant yëpp bëgg. lu ko wutaleeg Bayre Ndiaye. maam Bayre Ndiaye ak samp dañoo bokkut. di nga gis doomu aadama bari bayre lool ñu koy tudd fépp te sëmpul boppam kooku mën naa xëy bis ñu yàqal ko mbiram yëpp waaw kay ki nga xamante ni maam dafa am bayre commerce am di dox wala lu mu mën di nekk ba noppi samp boppam kooku maanaam mbiram ku mu neex ak ku mu naqari mënoo ko yàqal lu toll ni sarra ndaxte mbiram boo koy laal di gis loo xamante ni maanaam da ngay xam ne laal nga la làkke am na doomu aadama samp yi nag dañoo wute am na doomu aadama samp benn yor képp ku leen liggéey na ngay faatu ak ku mu mën di doon
am na waaw am na xeeti samp yoo xamante ni képp ku ko defal képp ku la liggéey wala mu jéem a dox ci sa mbir dana faatu wala mu dugg koso wala mu dof. kii mooy Serigne Naar Ka Badar tubaarkàlla mbokk yi xam-xam mu ngi tàmbalee feeñ ci débat bi te instant yi mën na ma wax ne ñu ngi door a commencé am na ci xale yu jigéen ñi nag ñoo xamante ne bi tubaarkàlla seen cat mooy ni ñu war a mel yëpp mel nañ ko waaye borom kër cat daal xamu nu mu demee noonu am na ñoo xam ne dañu leen a dij sax parce que dañ doon bëggante nit mu leen du ngeen am jëkkër. waaw xam nga sëñ Pape bu dee mbirum xale yu jigéen ñi nga xamante ni dañuy faral di am ku ni bëgganteel nekk ak seen copain dema dem ba ci yàgg ñu wan leen ginnaaw wala laneen laxasu ak lu mu mën di doon maanaam loolu dafa bari li koy waral am na ci ñoo xamante ni rab moo leen koy def rab bi nekk ci ñoom moo fiiraange goo xamante ni képp ku nekkal ba am ci ñoom yaakaar daf leen di wor day xëy ku góor ki wan la ginnaaw wala yow ku jigéen ki nga war ko ginnaaw te doo xam lan moo ko waral am na njëkkoon ma ci booleel bari ki démb maanaam kilifa gu nekk koy bëgg bu ma ko tuddoon fii maam adduna sépp doon ko xam ndaxte suñu borom dogal na ni borom wu tur la ñëpp ko xam mi ngi ci fépp moom yàlla suñu borom daf koo natoo maam rab bi nga xamante ni moom la àndal dafa fiir te kilifa gu nekk moo koy dikkal ci àddina waaye day xëy dootu déggati kenn wala moom ci bopp mu xëy maam da nga koy soof boo ko doon woo appel sax du la nangoo jël waaye moom dafa dem a dem ba da cee ñaan la ba son dem ba jàpp ni maam fi ne ñaan yàlla sax daa amatut keroog ba mu dikkee ma ne ko ñaan yàlla tey la gën a am li fi mag ñi bàyyoon ba tey suuxat ko fi ba tey mi ngi dund loo xamul da nga naan xaw ma loo mun a nga ni munuma loolu mooy li leer keroog bi nga xam ne suñu borom dogal na ñu boole ak moom ma seetal ko ba xam ne kii mbiram rab moo ko yàqal te rab bi ko yàqal rab bu fiir la tey rab képp ku ci ñaan da ngaa war a xam rab bi jàpp doomu aadama bi di ko yàqal téye ko dox digganteem ak ab taxawaayam ba nga xamante ni mënut a sëy mënut a dem fenn képp comme am na ci moom yaakaar mu xëy war ko ginnaaw da ngaa war a xam rab boobee gan giir la bokk. dañoo am ay xeer yu ñu bokk. dañoo am giir. kenn mus ko doomu aadama yi ni amee wolof am tukulóor am pël noonu la rab yi amee ay giir du sam xaroos giiram mi ngi fi ak njabootam a ngi fi Maymuna ak giiram ñi ngi fi. Maymuna waa kay kenn ku ci nekk sax njaboot ñu ngi fi dund. sam xaroos tamit léegi noonu ñu amee noonu lan amee ay kilifa. waaw kay léegi nag bala ngaa maanaam faj rab faaw nga xam li jàpp doomu aadama rab bi gan giir la bokk loolu moo ci ëpp doole. boo ko xamul ñaare man nga néew moom mënoo dindi mbirum doomu aadama bi maam rab bi ko jàpp mënoo koo dindi ci doomu aadama di nga ko mën a dindi waaye da nga koy dindi ba noppi mu dikkaat ci moom te bu dikkaatee lay gën a pire lay gën a soxor. xam ni boo ko teggee ba pare tegoo ko fenn bu ñëwee day teguwaat sa kaw. day teguwaat waaye faaw nga xam rab bi gan giir la bokk boo ko xamee day tax da lay may doole yow sëriñ bi ñaan yàlla nga mën a jekku li ngay def ba nga xamante ni maam rab bi benn leen mën a am nga rey ko mu dee. mu faatu ndax xam nga rey des koy rey rab des koy rey. rab ci boppam. rab des koy rey des koy faat ni ngay gisee xëy gis doomu aadama ñi la dóor doon ko bal mu dee nga xëy gis doomu aadama ñi la jam nañ ko paaka nga xëy gis doomu aadama ñi la doon ko dóor birig mu faatu noonu nii la amee ci rab yoo xamante ni maam dañ leen di rey ñu dee. waaw dafa am na ci ismulaay ahsam yoo xamante ni boo ko dee liggéey rab boo ko dóor du fanaan barki Seexul Xaddim léegi nag faaw nga xam rab bi da nga ko war a rey. wala da nga ko war a tegg ci doomu aadama bi dindi ko teg ko ci mala moo xam nag moo xam xar moo xam bëy moo xam ginaar leen lu ci nekk lu ko ca attan nga teg ko ca nga xam ni doomu aadama bi day tàggoog rab difficilement dootul mën a rab bi dootul mën a am accès ci doomu aadama bi waaye am na ñoo xam ne mën nañoo faj rab waaye rab ba day jugaat dellusiwaat ci nit ki di ko yàqal te bu dikkaatee lay gën a métti. kii mooy Serigne Naar Ka Badar mbokk yi numéro mooy daw noonu ci barre d'écran bi képp koo xamante ni bii rek contacté nga ko di nga ko jot wala nga jot tabarkalla ñi nga xam ne ñoo koy wuyul téléphone ndax liggéey bi xat na ci moom xat goo xamante ni bii nekkul ni à chaque fois lay mën a waxante téléphone sëñ Naar xam naa ñi njëkkante ak waxtu yi wax ci li nga xamante ni mooy wàllu néew kàttan loolu sonal na nit ñi lool surtout ñu nekk ba Europe dañoo am problème te bu ñu yónnee fii CP yi li ñu leen di yët daanaka mooy garab yi ñu leen di jaay ci pharmacie yi rek. laaj nga ma loo xam ne nag moom nga ma war na njëkk laaj muy mbirum néew kàttan dafa bari lool sa turo waaye nag da ci am doomu aadama yoo xamante ni lekk yi ni lekk xeeti lekk yi moo baaxut lu mel ni fii Sénégal ñun ceeb la moo ëpp ci li ñuy dundee te ceeb bi ñuy dundee amul vitamine loolu ñëpp xam nañ ko xeeti jumbo yi ñu ciy def maam bokk na ci yi nga xamante ni maam day delloo maanaam ngóora dooley góor daf koy delloo bu yàggee sax daf ko yàq waaye am na ci doomu aadama yoo xamante ni rab moo leen koy teg ñoom ci boppam dañuy am rab boo xamante ni mooy téye seen awra ba bundee sëy maanaam dañuy teel a daanu. waaw kay am ci ñoo xamante ni maam seen soxna mooy am rab. am na ñoo xam ne du ñu am envie. waaw kay am na góor ñoom dara jotul leen macha allah dañ mel nan war a mel am doole ci wàllum sëy waaye seen soxna ci boppam mooy am rab
yaa ngi dégg léegi soxna si bu fekkee dafa am rab boom rab bi dafa fiir dafa soxor rab boo bii fiiraanga gi mu am seen diggante mooy tax muy téye awra ku góor ki ba dootul mën a maam doom ku góor ki du mën a am accès ci ku jigéen ki saa bu soxlaa boppam da day teel a yegg am ñoo xam ne dañoo feebar lii nag bala ngaa mën a fet nit ki faaw nga xam leen lu ci nekk ak loo koy teg doomu aadama bi ba xam dafa lekk-lekk yoo xam ne mooy waral mu néew kattan wala rab moo ko teg wala soxnaam moo amee rab wala ku góor ki moo amee rab faaw nga xam lii ba noppi. léegi boo ko xamee ba noppi nag mu ne la léegi sama jàngoro mooy man damay gaaw a daanu wala dama dul envie wala. waaw kay ginnaaw bi nga xamee lii ba noppi bu fekkente ni koo xam ne rab moo ko teg am na ci yoo xamante ni da koy jëfandikoo la ca jiitu ki nga xamante ni rab moo ko teg produit du ko dindi. du ko dindi. est-ce que xam nga ne xam-xam bi ngay wax mosuma koo dégg. ko yàq maanaam da ngay gis koo xamante ne day yor ay produit du ko jaay produit yi dana baax waaye produit ba ndax da nga koy diw ci awra ba di yokku wala da nga koy diw ci awra ba gën a am doole diis wala waaye bu fekkente ni mbirum rab la rab produit du ko dindi ndax produit maanaam ay garab yooyu mélange la ngir nit ki dooleem gën a mën a yokk moo xam lu mu naan la moo xam lu mu diw ci awram la waaye bu dee mbirum rab la moo ci ëpp lu ëpp ci doomu aadama yi rab la ñu amee moo leen koy téye léegi nag kookee da ngay dikk ci alxuraan da ngay dëppaat ci alxuraan wala nga dikk ci ismullahi ahsam liggéeyal ko ci loo xamante ne rab ba dootu ko yàqale dara ba noppi door a yëkkati produit jox ko ñaata doomu aadama ñoo nekk fi ci réew mi di fi jaay ay produit néew kattan da ngay gisoon day jënd barki dem am na ko am ne indil na ma ñetti pot yu bokkut xam naa seen adresse ñu ko jaay ba léegi mënut a am résultat ci li nga xamante ni maam moom la bëgg te bi ma ko xoolee rab moo ko yàqal rab mooy téye awraam di ko delloo ba awra bi tuuti léegi kooku bu dee diw ay produit ci kanamam kañ lay am li mu bëgg li mu soxla léegi rab boobu bii faaw nga éliminer ko dindi ko ba noppi door ko mën a jox ay produits yu baax yoo xamante ni da koy jëfandikoo man nii laay liggéeyee képp ko am rab du la yàqal boo dikkee ci man rab ba dama koy fecc ci yow ba mu deñ dootu la yàqalati produit yi nga xam ne moom laa jox nga diw ko ci sa awra boo ko ci diwee dans 5 minutes nga jaxaw sa soxna mbokk yi lii mooy xam-xam wax dëgg yàlla tubarkalla expliqué na ko ci diggante boo xamante ne bii li gars yi doon wër-wëral naan damay dem fii indi lii lépp wax na ne da ngay xam lan moo ko téye ba noppi boo xamee lan moo ko téye ba noppi nga xam ne lii du affaire produit da nga koy gëstu ba noppi def ci ay kayif yi ba noppi delluwaat ci alquranu karim tubarkalla si ñaar xam naa nag point bu am solo boo xamante ne bii sëriñ sëpp génn nañ nee nañ Tapha Tine Balla Gaye ñii ni làmb ji du am ñii ni làmb ji ay dóor mu daanu looy wax Tapha Tine Balla Gaye waa damaa demoon ba làmb dama cee bàyyee wax ndaxte boo leen delloo ci samay émission ñaari combat laa mos a wax ci làmb yoo xamante ne benn bu ci nekk ba ma ca waxee maanaam mbër ma man day daan suñu borom dafa dogal mu daan ak na ma ko waxeet noonu la amee yaa ngi dégg damaa demoon nag ba ni dama cee bàyyi wax. exclusivité bi nga ñu may rek comme làmb ji daar la te askan wi soxla nañ ko. xam nga man làmb bala ma cee mën a wax faaw ma jëfandikoo seet gi nga xamante ni mooy ramle. combat bi dama ko ramli ay yoon ñetti fan ngi ma di ko def ramli ko xool waaye gis naa ci loo xamante ne am na ci mbër moo xam ni war naa ko ci Seexul Xadim jekku nañ ko ci wàllu mystique dugal nañ ko foo xamante ni bu teelut a jóg ci boppam du gën de. am na ci ñoom ñaar Tapha Tine Balla Gaye koo xam ne jekko nañ ko. seen diggante ñoom ñaar am na ci koo xam ne dugal nañ ko ci ruq foo xamante ni bu teelut a jóg ci boppam nii génn sarax bi nga xamante ni moo war a tojtal seen diggante ñoom ñaar du gën ci moom. kon laa mu jàpp nga ne mystique dana ci feeñ. da cee bari. ci biir bëri bi daal li mystique dana ci. mystique bi nga xamante ni moo taxaw ci làmb ji nii mën naa faat mbër. waaw ba lay passé bu njëkk ba tubaarkàlla. xam nga combat Tapha Tine Balla Gaye bu njëkk ba boo xoolee Balla da koo mystique maanaam dafay yeewu Tapha Tine liggéey bari ki démb am na sëriñ bu ma dégg ma naan liggéey bi nga xamante ne moom lañ defoon Tapha Tine ak Balla Gaye liggéey mi defoon Tapha Tine ca combat mu njëkk ba ci muus la ko def nan bàyyi yooyu maanaam damaa bëgg sëriñ si ñaan la ca jiitu mooy ragal yàlla nanu ragal yàlla Balla Gaye Tapha Tine seen combat mu njëkk ba liggéey ban ko def ñi xam dara xam na ni ci néew lañ ko def néew mi ci bàmmeel lañ ko def moo tax Tapha Tine boo xoolee combat Balla Gaye yëkkati loxoom ndeyjoor ba naan ko nii Tapha Tine gisul dara booba yeew na ko ba mënut a yëngu boo xoolee combat bépp Balla da koo dóor ba mu bëgg a dee mu jàpp daan loolu combat bu njëkk ba la waaye combat bi li nga xamante ni moom laa ci gis am na ci mbër moo xamante ni saraxu fas bi ci ndox la ko jaarale saraxu fas ci ndox la ko jaarale maanaam fas yi dañ koo yàpp jaarale ko ci ndox mu jéggi ñu doon ko def sarax mbër moom mii guddi yi may waxee yoon ni victoire bi ngi ci loxoom. mbokk yi kii mooy Serigne Sidi Ka
tubaarkàlla Serigne Naar Ka Serigne Sidi Naar Ka Badar tubaarkàlla mbégte mi mooy boo jàkkaarloog moom xam-xam bii feeñ tubaarkàlla ak ni mu koy dégaase loolu moo lay wan ni tubaarkàlla xam-xam bokkut ak xam-xam Serigne Sidi xam naa nga joxe adresse parce que intéressé na nit ñi tubaarkàlla ñu jeexal jotaay bi ak numéro yi nga xamante ne bi bu dul bii ñu affiché danañ la ci mën a jot parce que soxla yi bëri na aussi tamit nit ñi nga xamante ne bi ñoo la yittewoo bëri na. waaw képp koo xamante ne dafa maa soxla bu dee samedi ak dimanche dama koy nekk Dakar maa ngi Dakar no foire waaw ci côté yum bi képp koo xam ne soxla nga ma jëm ci lu jëm ci wàllum nopp lu jëm ci wàllum seet Dakar no foire ci côté yum bi ci kàttanu yàlla boo déggante ma boo dikkee lépp loo soxla ci wàllum ñaan yàlla ci kàttanu yàlla bu ñu déggante ba ñu war a gisante ci incha allah rabbi lépp li nga bëgg ci kàttanu yàlla dana am. waaw kay bu dee lu mel ni dimanche ak altine maa ngi fii ci Touba pencum jenne képp ku ma soxla foofu nga may fekk. ok numéro bi 78 684 46 78 képp koo xamante ne woo nga ma ci numéro boobu ci kàttanu yàlla boo ma jotul li nga jot ñi nga xamante ne ñoo may jàppale ci liggéey bi ndaxte kat wax dëgg yàlla li may faral di wax rek jot ma yombut waaye képp koo xam ne suñu borom dogal na maanaam nga insister ba jot ma bay boo nga sant yàlla baax a baax a baax ok. jërë ngeen jëf mbokk yi tabarkalla lii la woon mooy am importance émission bi mooy tabarkalla ñu indi nit koo xamante ne bii xam-xamam dëkk bi yëpp rafetlu nañ ko tabarkalla ñu indi ko taaj ko ngeen jàkkaarloog moom mu waxtaan ak yéen ci xam-xam tabarkalla sëriñ si nga xamante ne bii nag tabarkalla ñoo ciy dugal yu ci bokk tabarkalla bu ñu gisee ñii wax dëgg yàlla ñoom ñëpp war nañu dem jàngi te xam ne xam-xam boo koy expliqué doo ñaq doo def dara gis nga mi ngi toog ki njoowaanam di njoow te teewul xam-xam baa ngi génn kon mbokk yi tabarkalla Buzz SN la woon ñu nekkoon ak sama gars yi ci caméra bi tey dama am ñaari caméraman yoo xam ne dama leen a jël ay minebar tey fu mu jëm ñoom ñaar laay àndal jërë ngeen jëf ba beneen yoon ci beneen jotaay